kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jóg كتاب الكريم أنت بي وخليلي وكنت خير. bu ngeen gisee sunu jotaay bu tedd bii ak ni mu demee da ngeen ci xamee ne am na woote bu màgg bu tedd boo xam ne moo dëgmal si ndax ni ñu gisee njabootu Cheikh Abibulahi Mbacke gi imaam ñi ci ëpp ñu ngi teew ci jotaay bi rawat ne ñi nga xam ne ñoo jiite daara yi ci njiital Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacke Habib mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji ci nekk Cheikh Habibou ak ba ci gannaaw Cheikh Habib it njaboot gépp doyloo ko teg ko ci kanam njaboot gi muy jëwriñu daara ji ak ci kilifteefu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke mi nga xam ne moom it moo jiite jàngu bu mag bi nga xam ne moo ne ci biir daara ji ak seen rakk yu tedd yu baax yi ñuy àndal ñëpp. loolu bu ngeen ko gisee rek tey daal di tegtale woote bu mag bu tedd boo xam ne daara ji ak ñi seq daara ji yàgg nañ koo amal ngir di ko amal ci daara yi Cheikh Abibulahi Mbacke imaam ngir lan di ko wooteel bis boo xam ne lañ ci jublu mooy yéene yi nga xam ne bokki jullit yi ak bokki talibe yi am nañ ko ci bëgg a taxawu daara ji bëgg a fexe ba liggéey bii Cheikh Abibulahi Mbacke yoroon te mu def ca la man lépp jeexal ci ak dundam ba wuy ji boroomam ñoom ñi itam di njaboot gi ñu fas yéene taxaw di ko ci wuutu loolee ñu bëgg yéene yi nga xam ne bokki jullit ak bokki taalibe yi rawat nañu jaaroon ci daara yi am nañ ko ci ñu di ko defal bis boo xam ne saa yu ñëwee ku ci ne la nga man ci sa man-man nga dajale ko indi ko ñu jël ko def ko ci biir daara yooyu jotaay bi nag ni nga xam ne lañ bëgg mu demee ni mooy danañ jox kaddu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mansour mu wax ci turu daayira bi nga xam ne moo lënkale daayira bu mag bi fi newoon te Serigne Mamor Sey ak Serigne Ndiouga Sy rahmatullahi alayhi ak Cheikh Abibulahi Sakho jiite woon ko ak ñi leen ci daan jàppale ak daayira bi ñu doon wax Atulaabul Fawzi Asim te ñu demoon ba gis ne ñaari daayira ñoo bokk fuñ jëm ñu mujj boole ko muy benn daayira muy daayira du Atulaabul Fawzi Xudaamu diine islam Atulaabul Fawzi Asim Serigne Cheikh Mbacke Mansour mooy jël kaddu ci seen tur bu noppee danañ jox kaddu kii di wax ak yéen muy Amdi Moustapha Diop mooy mu wax ci turu daara ji ak li ci aju ak mboolem jàngkat alxuraan yi bu noppee dana jox kaddu Serigne Maam Thierno Dia di kenn ci wayjuru ndong yi di kenn ci ñi nga xam ne it ci waa daara ji la bokk mu wax ci turu wayjur yi bu noppee ñu jox kaddu gi Serigne kaddu njaboot gi ci turu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Habibou mu wax ci seen tur ci seen ndigal bu ko defee ñooñu foofu lañu yemale kaddu yi ñu xam ne kon li ko tax a jóg mooy bis boobu yi nga xam ne daana am ci gannaaw tabaski gi ñetteelu fan gannaaw tabaski muy fukki fan ak ñett ci weer wi kon dañu daal di jox kaddu gi Serigne Cheikh Mbacke Mansour ngir mu wax ci turu daayira boobu yi ñu tudd léegi. ñun nag sunuy kaddu day doon soññee boo xam ni ak woote boo xam ni day jëm ci mbooloo mi nga xam ni mas nañoo jaar ci daara Serigne Habibou yi ak ci daara ju mën a doon ci gox yi suñu woote foofu lay jëm muy mbooloo mi nga xam ni moo fi njëkk a sasu di xuddaamu diinil islaam ñoom Serigne Mamor Sey yore woon ko doon ko taxawu doon ko doxal ak Serigne Habibou Sakho ak ñañ ko àndaloon ñëpp mboolem ñi nga xam ne daan nañ leen ci soññi daan dem ci ñoom di leen woo ci liggéey bi alxuraan boobu ñoo ngi leen di woo ci bis boobu nga xam ni moom la ñuy defal daara ji muy bisub alxuraan te du ko amele ci daara yi daaru xudóos ji di ci woo tamit mbooloo mi nga xam ni mooy Tullaabul Fawsil Azim di mbooloo mi mujje sosu nga xam ne bis bii ñoo ko sosoon ci nekkuk sëriñ bi daan ko taxawee ba ci jamono yi ñu nekk kon day mel ni bu ma waxee ñaari mbooloo yooyu bàyyiwuma menn mbooloo ñoo ngi leen di jaajëfal ci liñ weesu lépp
ci ay jéego muy jéego yu rafet di jéego yu baax ñoo ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax waaye nag ñoo ngi leen di soññ tamit ci li nga xam ne moo nekk ca suñ kanam muy liggéeyub alxuraan ndax alxuraan moom ku ne xam na ni jamono bu ne rek dana am lu mu aajowoo ak lu mu soxlawoo ci ay taxawaay yu biir ak biti loola nag mbooloo mi rek ñoo ci mën a taxaw kon ñoo ngi ciy soññi mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi njëkkoon a jaar ci génération yu njëkk ya ba ci sun jamono yi ñu fi nekk bàyyiwuñ kenn di leen soññ ci addiye yi nga xam ne baaxoon nañ ko cee def koo ci xam ni sa borom dogal na joxe nga sa addiya ñu di la ci jaajëfal mboolem ñi nga xam ne tamit joxeeguñ ko ñoo ngi leen ciy soññi ñoom ñëpp daal ñu jéem koo matal bis ba nag nañ ko waxee fukki fan ak ñett lay doon ci weeru tabaski wi buñ tabaskee ba teg ci ñetti fan noo ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. ñu ngi woo mboolem jullit ñi ak taalibe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi rawat na jàngalekati alxuraan yi rawat na ñi nga xam ne daara mooy seen alal muy ñi nga xam ne dañoo def daara muy seenu moomeel seen njaboot di jaar ci daara yi ñoom itam ñu wéy di taxaw daara yi ñi ngi leen di woo ci bis bii nga xam ne njaboot si Abibulahi Mbàkke ñoo ko ànd ak ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji ñëpp di ko taxaw ngir di ko taxawoo daara ji bis bi nag mi ngi war a doon fukki fan ak ñett ci weeru tabaski bu yàlla dogalee weer wi teru alxames bis ba talaata ja topp ci tabaski gi lay doon fekkente ne dafa teru ajjuma àllarba ji topp ci tabaski gi lay doon kon bis boobu ñi ngi koy xamle te di ci woo jullit ñëpp di ci woo xarit yeeg am di jàmm yëpp tey xamle it ne bis bi li ko tax a jóg mooy am yéene yi wuur Sëriñ Habibu ci liggéeyam bu tedd bii te yéene jëm ci amoon ci taxawu ko taxawu daara ji taxawu ñi ne ci biir daara ji taxawu njàng mi ba lépp loo xam ne daara ji aajo woon na ko moo xam ay dëkkuwaay la moo xam ay jàngukaay la moo xam ab dund la moo xam entretien daara ji la loola ñu fexe ba dara du ci manqué dara du sooxe ñi nga xam ne ñoo ne ci biir daara ji day jàmbaar lislaam yoo xam ne ñoo yore liggéey bi ñi julli ñi itam am yéene yi di taxani di leen indil ba liggéey bi di jëm ci kanam kon loolu ñu bàyyi ko ci xel bu baax a baax xam ne woote la boo xam ne dañ cee bëgg a dajale daara ji ay ndimbal ngir liggéey boobu gën a jëm ci kanam te it jamono yi ñu toll daara ji aajo woon na ko lool bis bi itam programme ba niñ ko tërale mooy fas nañ yéene incha allahu 10 heures lu ca topp danañ tàmbali liggéey bi ndax xam ngeen ne ci nawet lañ nekk te it dañoo am yéene yi ci programme bi lépp du weesu diggante 10 heures jooju ak tisbaar am nañ yéene daal fu ñu sëlmee tisbaar yeeyu mbooloo mi kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel xam ne teel a ñëw mooy tax nga fekkee waxtaan wa parce que nañ yéene 10 heures lu ci topp rek dana ko tàmbali danañ fa def conférence boo xam ne bu am solo lay doon ci lu jëm ci daara ji ak lu koy gën a jëme kanam ñu tànn ca mbokkum daara mu baax di Sëriñ Maxtaar Kebe nga xam ne moo ko war a amal ak boroomi xam-xam yu takk yoo xam danañ ci ànd ak moom ci liggéey boobu dana amit ay kaddu yoo xam ne gannaaw bu conférence bi jeexee dana fa jàll lu mel ne kaddu wajuru ndongo yi lu mel ne kaddu daara ji lu mel ne kaddu daayira bi ak kilifa yi nga xam ne ñoo fa teew kon loolu mooy woote bi ñi sant nag mbooloo mi bu baax a baax seeni taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci kër gi ak safoo nga xam ne safoo nañ ko kër gi ak it bàyyi xel gi nga xam ne bàyyi nañ ko daara ji ci li weesu waaye di leen soññ bu baax a baax di leen xam ne liggéey bi lislaam la boo xam ne ñoo ko bokk te it liñ ci yéene suñu bopp rek moom lañ leen ci yéene moo tax waxtu wu nekk duñ dañ ci fas yéene di ko ànd ak yéen kon woote baa ngi noonu ñu ngi ciy séntu ñëpp di sàkku yi ci képp koo xam ne dégg nga woote bi itam nga xam ne ndaw nga ci daara ji nga fas yéene jot li ko sa morom fexe ba itam ñu waajal ko bu baax a baax a baax yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu fekk ak jàmm te lañ ca séntu ñu am ca tawee ci kaw suñu jot jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu wax loo ma nag ci kàddu jàngalukat bi mu doon kàddu gu jafee waxe te neex a jëfe sëñ boobu ma tudd léegi moom jëf ca lu rëy yàlla nañ ko yàlla dolli leeram te fay ko jëfam te fulal ko kilifa yi nag di yàgg séq ak waajur yi ndax ñoo leen di ca jamonoy Cheikh Abibullahi ba léegi gone yi fii ñëw yëpp ci ay kër la ñuy bàyyi koo kër yooyee ñu bàyyi koo bu ñu fa delloo
dañuy gis ni liggéey nañ ca liggéey bu rëy muy man mii muy sama moroom képp ku fi ñëwul lu woon ak njabootam njaboot googee bokk na ci tànneef fi fa mu delluwaat te loolu mooy li nga xam ni liggéeyu Cheikh Habibullahi lenn la ca loola ci tawfeexi Cheikh Habibullahi kon daara ji waajur yi nga xam ni nañ war a ŋàbbe daara ŋàbbe nañ ko nam gën a rafete sëriñ si ñi ngi rafetlu ni nga xamee ni nii lañ ko ŋàbbe waaye nag bëgg nañu ñu gën a laxasaayu te xam ni ñooy seeni àndandoo ndax ñoo amee donga bi ñu ànd séq donga bi di ko dimbali ndax sëriñ bi bu bëggee dimbali donga bi ngir waajal ko jàngal ko ba mu mat sëkk ci diineem ci ngoram ci taalubeem ci lépp li sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni mooy borom dëkk bi soxla ci dëkk bi faw waajur wi da ciy jàppin bu mat sëkk kon waajur yi fuñ mën a ne ak ñuñ mën a doon ak képp koo xamante ni bëgg nga lu baax jàppal ni waajur nga ci daara ji ndax daara la joo xamante ni nii ma ko waxee ñetti nit bu waajalee ñett ci maas kon daaraam daara la joo xamante ni ñëpp fa nekk te moom waajuru ñëpp la ndax li yaaram yi naan man allamaka arfan waidan mimma taataaju fi diin fa huwa abuka fi diin kon Cheikh Habibullahi bàyyi ñëpp la ci diine kon ñi ngi woo waajur yëpp ñu gën a laxasaayu ku ne xam ne fa waajur war a féete daara ñu ànd féete fa liggéey bi mën a mat fa lilaahi alhamdu wa sukru auzubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi nuyoo ci turu sunuy kilifa di turu njabootu sëriñ Habibu ca bopp ba sëriñ Mouhamadul Basir moom sëriñ Abdul Majid sëriñ Seexuna ak mboolem seen rakk di yëkkati kàddu ci ndigalul sunu kilifa yi Cheikh Mouhamadou Lamine ak sëriñ Mouhamadul Basir mi nga xam ne mooy jëwriñu daara yi sëriñ Habibu di ko def ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Touba ak ci kilifteefu sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Mbàkke Kajoor nuyu bokk yëpp di sant bokk yëpp di fàttali ak ay yëgle ak soññee ci bis boo xam ne baaxoos na koo amal ci waxtu wii muy bis boo xam ne ñi jaaroon ci daara yi sëriñ Habibu di mag ñi ak ndaw ñi ñoo ànd lëkkaloo def ko bisub delloo njukkal sëriñ Habibu di bisub fàttaliku di bisub ñaan waaye di bisub soññee ci daara ji bis boobu moo nu fi tax a dajawaat tey jii di ko yëgal bokk yi di leen ko fàttali di leen ci soññi di sant waa daara bu baax a baax muy mag ñi ak ndaw ñi ci turu kilifa yi waaye nag di ci woo mboolem ñi ñu bokkal diine lislaam jëpp rek ndax sëriñ Habibu moom lislaam bépp la fi nekkaloon waaye di ci woo nag ñi ñu bokkal mboolem yoonu murid di mboolem koo xam ne mas ngaa jaar ci daara ji wala ñu jaaral la fi wala nga mas fee jaarale sa kenn ko mën a doon ak foo mën a ne ñu ngi lay yëgal bis bi te di lay ci woo loolu nag yaakaar naa ñi ciy mucc dana néew di ko defit ci woote boobu ak ñi nga xam ne ñooy kilifay daara ji ak ñi fi jaaroon ki nga xam ne tey moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadoul Mountakha jàpp nañ ne ci ñi fi jaaroon ci daara yi Sëriñ Habibu ci jamono ji bu dee ci ay ata jàpp nañ ne ci ñu ko ci ëppale lay bokk bu ko ci ëppale wut waaye ku ko ci mën a ëppale it mu yilif la ndax moo yilif yoon yëpp kon luñ ciy def ci daara ji ci moom lañ koy defal kon moom lañ ciy jiital ci lépp waaye naka noonu nag kilifa yi topp ci ginnaawam yëpp di njaboot Sëriñ Tuubaa te mas fee jaar ci daara ji ñu ngi leen di yëgal bis bi te di leen ko fàttali te ciy sàkku seen teewaay te xam ne bis la boo xam ne bisu fàttali ko bisu ñaan la waaye bis la it boo xam ne ñi jaaroon ci daara ji dañ ciy dajale loo xamante ne ay hadiya la di ko jëmewaat ci liggéeyi daara ji loolu nag def nañ ci am solo ci at yi ñu génn yëpp ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen ci soññ ci itam ñi nga xamante ne ñoo maasee ak ñoom ci jamono yi toll ci ñoom di ci ay jàmbaar ak fu ñu mën a nekk ci addina bi ñu ngi leen ci sant te di leen ci soññ ñoom ñëpp ñu fexe ba barkeelu yooyu nga xam ne baaxoon nañ ko joxe ñu xam ne lu mënta ñàkk la ci képp koo xamante ne bëgg ngaa delloo njukkal kala defal la nga mënta ñàkk
kon ñu bàyyi ko xel te gën koo fulaal te def ci itte te xam ne kat daara ji moom ki ko taxawaloon mosu cee laaj kenn lenn da cee nekkoon te yàlla rek tax wala lu ko ci fekk ko ci njabootam gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi te itam kilifa yi ci kanam fab sëriñ Basiiru mi def ko muy seen jëriñ na ko sëriñ bu defee woon mu yor daara ji moom itam doxin woowu rek la ciy dox mook njaboot gépp mooy mosu laajuñ ci kenn lenn lu ci waaye def yaa ko def sa coobareel bopp waaye nag ñu xam ne man xamila saalihan fa li nafsihi lu ci waaye def sa bopp rek nga ko defal kenn defalul kenn kon ab denc rek lay doon boo xam ne kenn ku ne loo ci def su ëllëgee suñu borom dana la ko fay yàlla na la ko fay te fulal la ko kon ñu xam ne def ci daara lu ëpp njariñ dundal yoon def ci daara amul lenn lu ko ëpp njariñ ci kaw suuf ndax alali àddina lu mu bari moom da ngay dem bàyyi ko fa te loo ci jëfutoon ci aw yiw soo demee doo ko fa fekk te it mënee su cee jëfal lenn lu gënal suñu borom def ko ci alxuraan kon ñu ngi ci soññ ñëpp di ko fàttali ñëpp ci ñu gën koo bàyyi xel baax a baax bis bi nag niñ ko waxee fukki fan ak ñett lay doon ci weeru Tabaski gi ñu koy amale ci daara yi Daaru Xudoos ji ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn di soññ ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko daan taxawu ak ñu ko daan taxawal ñëpp ñu ngi leen soññ ci liggéey ba nam daan mel ñu fexe ba mu kawe ko yal na nu ci yàlla defal ndimbal ak tawfeex nu fekke ko tabbi ci ceeg bisimilah maanaam génn ci alhamdulilah bi alamina te daje ceeg ngërëmu sëriñ bi jërë ngeen jëf aleykum gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir loola ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir loolu moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jub